Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. Kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna. saa yoo namee dëgg cafka Café Touba. liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna. lahu jamiul xalqi wal amri bila tanazuhin wala xilafin musjala. bismillah. lahu samawatu wal arduna wa ma dëgg amul morom. subhanahu ma azama minhu bijahil mustafa al muqarrabi arum xayra amalin. Café Touba Baxdaad café gu kenn raxul ñu tànn ko ba mu set saytu ko bu baax defar ko ci anam yu sell ci barab yu dëppoo ak jamono ngir bàyyi xel wér-gu-yaram askan wi ak alam bi. Café Touba Baxdaad fépp foo dem fekk ko fa ci biir réew mi ak bitim réew. Café Touba Baxdaad bii moo wér te wóor. Café Touba Baxdaad bii moo wér te wóor.